waaye wuy si nañu ñu wuy si nag mooy ñooñ Serigne Saliou ak soppe yi ak ñi nga xam ne ci yeneen i kër lañ bokk waaye seen xol di dund Serigne Saliou Mbacké ba lépp luñ ko woteel rawatina alxuraan ak xasida ñu ñëw ànd koog ñun loolee ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax di sant nag mboolem presse bi nga xam ne ñoo yor liggéey bi dinaa ci dikk léegi après ci kanam ndax ñoom itam waajtaay yu metti lañ ci nekke woon ba tey jii te moo waral ngeen yëge ko nii ba mañ koo waajale nii tey jii di juróom-ñaari fan ci weeru rajab ñu jàpp ko muy dimanche bi kuréel yii fi jot a jaar ñu leen di sant bu baax a baax a baax muy maj polondooree nii sélection bi ak dongay Serigne Abdou Ndiaye yi nga xam ne mooy tuut tànk yi daa rey si Abdou Ndiaye ñu jàng fi jàng mu neex xel yëpp demaat ci sëriñ bi daanaka da lay jox kuréelu sàmm yi kuréelu waay njurul kuréelu daaru Rahman kuréelu daaru Salaam kuréelu xadara ñu ay jàmbaar lool kuréel yi nag dina wëy Touba Xelkom waaye dina wëy ci kanam dañoo am yéene yi war a jox kàddu gi Serigne Fallilou Guèye ngir mu leeral jëmmi kuréelu Ndakaaru mii actif yi nga xam ne ñu ngi koy faral di def loolu nag li muy tekki mooy yéen ñi féete Dakar te am yéene yi bokk ci soppay Serigne Saliou yi ànd ko donge yi ñoom yëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ngir képp ko ci bëgg a bokk fa nga mën a jaar ba bokk ci numéro bi danañ ko joxe incha allah nga xam ne foo mën a nekk ci goxi Dakar yi daara ja nga dendal man ngaa dem ànd ak ñoom liggéey bi ndax ñun sëriñ bi rek la ñuy dund jéemu ñoo politique jéemu ñoo def lu sëriñ Seex bëggul sëriñ Seex rek la ñu dàkk te mooy lii tey yaakaar naa fii ku fi ñëw bu fekkee te ni mënoo toog ci kaw dana jafe nga toogoon ñun ci lii yéen doog ñun ci lii kon loolu mooy safaanu abaa wastakbara wa kaana minal kaafiriin ñu daal dañoo fas yéene nangu te woyof loolu mooy may di tey kon ñu ngi jaajëfal soxna yi ci seenu taxawaay bu baax a baax a baax góor yàlla yi noonu kon sëñ Fallou Guèye dañ koy jox kàddu gi mu leeral liggéey bi waaye nag laata loolu taabal yee ngeen gis képp koo xam ne am nga yéene tàbbal saw ñàkk ci liggéey bi am na xasida yoo xam ne def nañ ko doo nga yëg ko bind ñu topp ko di ko wecceeku donte def nañ ci njëg boo xam ne day mel ni nur na téeméer waaye téeméer du téeméer donte da ngaa bëgg a barkeel ci xasida yi amoo téeméer la nga am boo ko joxee ñu jox la ko moo xam aw nit la muy ñaar fukk moo xam ñeent fukk moo xam ñeenti téeméer loo ci joxe ñu jox la ci xasida yi loolu nag boo ko defee mel nga ni def nga saw ñàkk ci liggéey bi ndax ñetti bis rek lañ am mooy bis bii tey ak saabu yi ñuy dajee di ko yóbbu ak xel koot yi nga xam ne mooy mbàccum gerte gi suñu borom def na ñaar yëpp jàll na nañ ko bëggee bii itam rafet nañ ci jot lool yàlla na ñaar yëpp dañ kàpp ci réew mi ak lii wër réew mi waaye Serigne Saliou ci boppam suñu borom muril ko kiiraay mu gis dongaam yii lan leen defaloon ci daara ja ñu koy jéem a fay bor tey jii mu nil ko kuraay mu gis dongaam yii xolam seet lool yàlla nañ ci bokk ci barkeb Serigne Saliou Serigne Fallou kon ñu ngi jox kàddu gi Serigne Fallou bismillah bis bii ñu amal muy bisu xasida di jàng alxuraan ak xasida di ko fàttali ko Serigne Saliou dafa ami sabab yi dinaa ci ñëw sabab li ci jiitu mooy ñu yëg ne sëriñ bi moo doon def bis bii digal la loo xam ne naka jekk daka daa def loo donga yi di benn fanu rajab di ci ñaan loo donga yi di ci ñaan loo ay sëtam di ci ñaan loo ay doomam gannaaw boo xamee ne nag bis bi sëriñ bi yore na ay dongaam ñi ci wàcc moo leen indi fii ci kër Serigne Touba gi moo leen jël indi leen ci kër Serigne Touba gi daxal leen fii ñu féete fi bis bi ñi ko tàmbali depuis 2008 ci xalaatu mbooloom dong bu néew a néew gannaaw nag buñ ci amee ndigalal Serigne Cheikh Mbacké
ak mbooleem ay rakkam. loolu nag biñ koy tàmbali ñu ngi ko tàmbalee ci nit ñu néew a néew ñoo xam ne ñi ci àndaloon mooy Touba gendarmerie ñu di ci wax kenn rek muy Serigne Aliou Badara Fall Serigne Aliou Badara Fall ak Serigne ak Soxna Khady Boy ñu tàmbalee koy ci melo woo xam ne melo woo oyof la waaye nag yàlla aw mbiram saa buy tàmbali ci day nuru ci xat-xat lay tàmbalee waaye bu jóge nag nii rek lay demee muy alhamdulilahi rabbil alamin loolu yi nag ñu jële ci ndigalal yeesal ko ci Serigne Cheikh Mbacke ak mboolem ay rakam te naka jekk Serigne bi liggéey bu mu mës a sóobu di ca liggéeyal Serigne Touba daana ci taamu benn fanu rajab di ci ñaanloo ngir lëm ci yéene ci liggéeyal Serigne Touba suñ borom defal ko ci tawfeex daana léeg-léeg mu jël aw nag raylu ko defar ko jox ko jigéen ñi ñu toog ko ba noppi te da leen di wax ne leen bu ko xorom mos maanaam bu ko mos sax ndax xorom saf na ci wala déet ngir rek yéene yitte ji nga xam ne moom lay defal Serigne Touba. ñetteel tomb bi mooy njëmbal li nag liggéey bi biñ ko yoree mbooleem fi mu tasaaroo ak li ko indi ba fii loolu lañ bëgg a leeral mooy donga yi gannaaw bi nga xamee ne ñoom ñoo yore liggéey bi te jiitu ci ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom ay pas-pas muy soppe yi ñun juguñu di laaj kenn di la tàllal loxo ci bind la lettre wala koo xam ne njort nañ ne ndombal tànkal àdduna moom nga yore ba tax ñu di la yëgal bis bii dañ cee doxee rek ni ci sëriñ bi doon doxe te mooy jaam bi jàkkaarloog boroomam di ko ñaan xàmmeewu ci wéet ak wéetaliku day mel ni lu mu gën a toroxlu rek mbir ma gën a nangu kon nag loolu moo ñu yóbbu ci jataay bii ñu taxaw nga xam ne wenn wu melo rek lañ ci am muy toog ci suuf yéenee jàng alxuraan ak xasida ak di bernde ba keroog waxtu yi mat ñun ñëpp ñu ñaanalante delluwaat ca lañ nekkoon ba beneen liggéey di ñëw loolu yi nag dafa am loo xam ne moom la ci daara yi taxawee donga yi te mooy daara ju ne dañ laa wax na nga indi ñeent fukki junni soppe yi itam dañ leen a wax seen kem seenu taxawaay rek ci seen pas-pas ngeen doxe noonee ngeen mënee waaye teewul nag ñu doxe ci doxin wu ràññiku rawatina nag jigéen ñi ci njiital soxna Mariama Ndour loolu lépp nag nga xam ne ñi ngi koy laaj muy li ñu laaj daara ju nekk muy ñeent fukki junni ak soppe yi tamit liñ ci tàllal seen loxo lépp ñu ngi ko delloo ci li jëm ci jàng alxuraan ak xasida ak waxtaane sëriñ bi ak berne muy lii ñu doon def sànq suñ ñëwee nag ci fàttaliku sëriñ bi imaamu Xasaali day wax ne ci wax ne xinda sikri saalihin tansilur rahma nit ñu baax ñi buñ leen di fàttaliku yërmaande yi suñu borom day wàcc bokk na ci loolu yi mooy min fawaayidi sikri saalihin mahabbatuhum salahal qalbi wa nusulur rahma mooy bokk na ci njariñu fàttaliku ku mel ni kii di Serigne Saliou la ñu cay jële ci meññan mañ cay góobe mooy dolli ko ak cofeel suñu digganteeg moom ak salaaxul xal bi mooy suñu xol mën a yéwén ba taataan mboolem yu baax yi ak yërmande yàlla bi wàcc suñu kaw soo demee ci téere bu ñuy wax muxtasaru sifatu sifa wax na ne maa raaytu lil qalbi anfahu min sikri saalihin moom de nee na gisul lu ëppal xol njariñ ci fàttaliku nit ñu baax ñi kon fàttalikoo gi dañuy waxit ci suñu borom nii mu ci waxee muy xadiisul qudsi te mooy yaa malaaikati ayna kuntum suñu borom ci boppam moo laaj yéen samay malaaka ana fu ngeen ne wa huwa axlam te moom mi leen koy laaj moo leen ko gën a xam malaaka yi wax ko ne ko yaa rabbana anta axlam yow de yaa gën a xam fiñ ne ko kunna xinda xibaadika yusabbixuunaka wa yuqaddisuunaka wa yuazzimuunaka wa yumajjiduunaka wa yasaluunaka wa yastaxfiruunaka wa yastaxizuunaka ne ko ñun de ñi ngi sa jaam ci saw jaam ñoo xam ne dañoo toog fi bërëb rek di la sàbbaal di la sellal di la taqdiis di la màggal di la teddal di la yëkkati waaye nag ñangu lay ñaan di la ñaanit njéggal di ñaanit nga musal leen ci mboolem li àdduna baaxoo suñu borom ne leen wamal lasi talaboo ana lan la ñuy sàkku
wa mimma sta'aazu ak lan la ñuy muslu malaayka yi ne ko yaa rabbana anta ahlam yow de yaay ki gën a xam suñ boroom ne leen yaa malaayikati ushidu inni qad a'taytuhum ma talaboo wa amintuhum mimma xaafu wa adxalahumul jannata bi rahmati yéen samay malaayka na ngeen seere ne man kat danaa leen jox la ñuy sàkku te danaa leen jox ak kóolute ñu mu bér leen ne mucc nañ ci li ñuy ragal te danaa leen tàbbal aljana ci sama yërmande suñ borom it waxaat ci xadiisul qudsi ne inna lillahi saraya min al malaikati tajoolu wa taxifu ala majaalisi sikri yoon saa salaam fa izaa ra'aytum riyaadul janna fartaxoo saxaaba yi laaj ko ne ko qaalu wa maa riyaadul janna ya rasulullah mu ne leen majaalisu sikri suñ borom ci boppam dafa am ay kuréel ci malaayka yi yoo xam ne dara du seenub liggéey lu dul wër ci pàkk suuf yi foo xam ne ña ngi koy tudd yàlla ak di ko fàttaliko ñooñi nag saa bu ñëwee ba fekk jataay bu mel nii dañuy daldi bëf foofa nag bërëb la boo xam ne dañuy tudde alxasbu nag mooy bërëb boo xam ne bu naat lay doon boo xam ne li ngay soxla ci jëfandiku ci lekk lépp dafay ne waaye li ngay soxla lépp ci ak naan dafay ne yéen saa salaam ne nag yéen way gëm ñi bu ngeen rombatee barab yooyu ngal la na ngeen fa soog ndax yooyee ñooy bërëbu si kar yi fàttaliku yàlla yi loolu yi lenn la ci li sabab bis bii suñ ñëwee ci ñaareel bi muy saabu yi te mooy liggéey bii nga xam ne moo war a rosi yi ñuy tàllal ak téere yi te loolu yi ñu koy def képp koo xam ne dugal nga ci saw ñaq na la biir ne dañ la ko defal ci liggéeyu Serigne Saalihu bii te mooy lii Serigne Cheikh yore saabu yi nag noo ngi ko tàmbalee ci atum 2007 ci mbooloom dongo moo xam ne mbooloo mu néew a néew la ak i soppe biñ ko defaree ba noppi ñëw leeral ko sëñ bi sëriñ bi ne seen xalal ak sama alal day jenn su leen sooboon mënoon ngeen ko yóbbu ba noppi door a del ci leeral ma ku dul yéen nag damay taamu bala fay dem mu jaar fi man ba noppi wax na it ne su ma sañoon lépp lu fay dem yéen a ma ko fay yóbbul ñu xam ne nag li indi mbooloo mi daa doon lu war a leer ci xolu wala ci xelu képp koo xam ne yaa ngi teew mooy nit ñi Serigne Saliou rek moo leen fi indi bëggam googi mu daa ànd ak nit ñi ne ànd na maag jaam ñëpp ànd na maag ñëpp du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal ànd na maag ñëpp loolee la nit ñi rek àndeek ñoom ñu xam ne liggéey bi ñun ak yéen ñoo ci yam képp tey bu ñu xoolee saabu yii ñu tàmbalee 2007 tàmbalee ko ci juróom-ñeent fukki goros daaw bi ñu koy yóbbu toll na ci ñeenti junniy goros ak juróom benn téeméer te loolu yi taxul ba tey la ñu bëgg dëgg-dëgg ci dongo yi ñu mën ko muy lu leen di fóotal wala muy doo xam ne ca la ñuy sangu loolu yi nag ki ko yore nga xam ne moo yor seenug dund yor seenug koddaay yor seenug santé muy seenug paju yor seen lépp kookee ku ne xam ne la mu yore lu diis a diis la ndax ñeenti junniy goros ak juróom benn téeméer foo ko def te mënu laa yóbbu ren ba déwén war ngaa xam ne ca topp yëpp kenn waxatu ko kon nag ñoo ngi tàllal di leen wax ne liggéeyal Serigne Saliou liggéey la boo xam ne liggéey bu sax abadan la du fi jug mukk kenn ku nekk sa wàll ngi ci ñu leen di xamal ne liggéey bii nag bim ñu koy jox biñ fay jaar ci yoon bu njëkk ba di 2007 mooy at mi nga xam ne ci lañ mujjee gisee ak moom waaye wax ja nag dëppoo ak xikma ju mat sëkk te mooy su leen sooboon yóbbu ko ba noppi doog a jaar fi man dafay mel ni kon loolu junju wane ne at mii di ñëw du ma fi fekk rek la moo tax nu koy defee nii dañoo bëgg daara ju ne dañu lay laaj ci saabu yii nga xam ne moom la donga yi war di sangoo wala ñu di koy war di fóotoo li jëm ci seen wàlluk set loolu yi dañ ciy laaj daara ju nekk 300 000 muy juróom benn fukki junni loolu nag teewul nii ñu waxe woon rek lañ ko booleel ba tey ndax ñi ngi ko ànd ak mboolem soppe yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk pas-pas seenu bëgg ak sunu bëgg genn bëgg rek la muy nan la ñuy def ba jot mbégum sëriñ bi ak ngërëmam may wax ne it
ne sëriñ bi setub donga yi dakaa ñoroon lool ba foo ko takk rek da ngay jàpp ne ëpp na ko ndax it moom ci njëlbeen amoon na ak tumuranke ci biir ay xalaatam nan lay def ba donga yi di mën di sollu set waaye waxtu wu ñu waree sangu it ñu sangu ca anam yam gën a mate loolu nag yeggoon na ci mu laajoon ci ku ñuy wax sëriñ Abo Guèye di suñ jëwriñ ñu ngi koy siyaar baax a baax wax ne ko man de damaa bëggoon nga laajal ma ci tund bi nan la ñuy def nuñ ko mën a doxale ba nga xam ne kenn ku nekk da nga jël sa wàll ci liggéeyal sëriñ Touba bii bu donga yi tilimatee nga mën a jël ci seeni yére yóbbu ko fóot ko ba mu set nga indiwaat ko kenn ku nekk tànnaat ca lam ci am loolu yi nag lenn la ci biiru dundam ba gannaaw boo xamee nag lii gis nañ ko am mbooloo di ko def ak ñenn ci bennati nit ñi di ko def lañ xam ne kat lii suñu warteef la ba biñ fi jógee ñu ni ñu daal di tàllal suñuy loxo fas yéene jël liggéey boobu jëmale ko kanam mu doon liggéey boo xam ne du dog mukk moo tax damaa waxoon ne lii nga xam ne dakaa ñor moo tax bi mu fi jógee ma doon wax ne yaa wayxa nafsi tey ma jooy jantu boroomam bii fi xëy dee yaale jeeg soppeem ba tey wéetal na luy tooy ak lu wow géejug ngëneel tàggoo na dem duusam ya lañ sukkiy dëtam te daan ci fóot ak laabitam sa ndox mu neex mi far nu gaw su ko defee ñetteelu tomb bi nga xam ne moo waral lii mooy ñetteelu tomb bi ñu amoon naka jekk di ko def mooy bisub siyaar boobee nag dañ ko daa def Serigne Saalihu moo ñu ko tànnaloon mboolem ñi yeewi ko ñu mën di dajaloowaat ci benn bis seenu ñaq di delluwaat ci biir tool yi loolu yi nag biñ koy def ba Serigne Cheikh ñëw daf ne dama leen kaa bëgg a dugalal foo xam ne da gën a taw féexe ci yéen te gën a sakkan daal ne loolee ngeen daan def di ko jël muy àddiyee ji dama leen koy dugalal ci biir Xelkom ji ngeen boole ka ak liggéey bi su ko defee nit ki waxtu woo xamee ne ñaqam ak alalam lépp a ngi dugg dara desatul ndax loolu rek lañ laajoon saxaaba yi mooy anfusahum wa amwaalahum loolu yi nag moo tax Serigne Cheikh bim ñu ko joxee daf ñoo wax ne góor gu ñu namm utalub cër lañ lay ñaaxe la ñu ñaaxe woon daf ne na ngeen xam ne xorom sax warlu lu ma leen ko gannaaw nag donte barkeem rek ci la lii lépp di sottee Serigne Saalihu nag bi nga xamee ne Serigne Thierno Diouf mi ngi ci tool yi di ko liggéeyal ba noppi am na lu mu ko waxoon daf ne ko Mbàkke ñi ngi lay ñaan taraayu jamono ak lëndama ko xatam bu mu tax mukk nga bàyyi fi liggéey bi dem Serigne bi dënn ba mu yàgg mu ne ko ba ma xàmmee ba léegi lu ma mës a liggéey jox naa ko ki fi toogal Serigne Touba bañ xëy ne ma yaay Serigne Touba daal ne kuñ ne nag yaay Serigne Touba faaw ngay liggéeyloo nit ñi ñu xam ne la yóbbu woon Serigne Modou Moustapha mu ànd ak mag ña di liggéey raay ba xëy ñoom ñëpp ku ca nekkoon amul ndam fu ñu la tudd nga siggi say sët siggi loolu moo indi Serigne Fallou ci carrière ba loolu it moo indi Serigne Touba Serigne Saliou ci Xelkom ji loolu moo ci doonoon liñ ci doon leeral bëgg ñëpp xam ko xam ne liggéey la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk dub donga dub soppe ñun ñëpp ñoo ci yam aw taxawin boo xam ne kenn ku nekk war ngaa xam ni nga ci war a taxawee ba liggéey boobee jag su ko defee liggéey bii ñett yii la am mooy liggéey bi nga xam ne waa li wër Dakar mboolem Dakar ak li ko wër ñoo ko ŋànk loolu seeni jëwriñ mooy Serigne Mor Fall bëgg nañ liggéey bi ñi ngi wax ne mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo bokk pas-pas te ñu bëgg a tàbbi ci liggéey bii ku ci jaar ci numéro bii dañ la wax nan ngay def ba bokk donga yi liggéey bii te mooy 77 349 54 73 su dee soxna la li ñu bëgg mooy su fekkee ne xemmem na liggéey bii ak doxin wii na woo soxna Mariama Ndour ci 77 579 42 32 képp koo xam ne nag liggéey yii ñu wax yaa ngi koy gis muy jàll ci internet bi wala ci réseaux sociaux yi wala fu mu mën a jaar ba nga jot ci te bëgg cee tàbbal saw ñaq ak foo mën a ne na nga jël numéro bii tàbbal ko ci mooy 77 143 21 21 77 143 21 21
loolu nag ku ko ci tàbbal na nga xam ne lépp lu ñuy def te ñu joxe numéro bi boo ko tàbbalee la nga ca bëggoon da nga ko ci am ñoo ngi jéggulu ñëpp wa aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.